leen ko jukkil seen xët yu njëkk fas yéene ko njëkkeek Walf Quotidien yéen a bi jiitu ca fajar dellu soit na ci dossier Petro-Tim yéen a bi ne ay kàddu yu waroon ñoo bawoo ci nguur gi ñii bu ñu waxee weddi ña ca des yi tamit wax déggal ba ca mujj mooy El Hadji Kassé doon jege ñaale njiitu réew mi Macky Sall yéen a bi ne gën na suruxal ki nga xamante ne Alioune Sall ca tuuma ya tegu ci ndoddam gannaaw koppar ya ñu ne bawoo na ci Petro-Tim te toll ci $250,000 jëm ci Alioune Sall ci société boobu di Agritrans Alioune Sall jotoon fa weddi ne jotul benn koppar bu bawoo ci Petro-Tim El Hadji Kassé ne kañ koppar dugg na fa noonu la ko Walf Quotidien fësale ci xëtam bu njëkk Anna Téliko Pen magistrat bi moom àdduna ci li nga xamante ne mooy audience foraine yi ñu faral di amal ne est-ce que sax duñ ko dakkal ndax lu bëri moo fay tukkee ci njumte ñeel wàllu dossier yu bëri yéen bi di Walf Quotidien dikkaat na tamit ci coow di topp armeeru ñing foofee ci assemblée nationale mu ñeel coalition mu ñeel groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar na ca armeeru ñing di doxale moo ñorul wala boog moo génnul ci ñi nga xamante ne ñooy député ya feggoog moom ca googule mouvance présidentielle yéen bi di Les Échos dikkaat na ci versement goo xamante ne toll na ci $250,000 yu nga xamante moom la Franck Timis jébal Alioune Sall ci Agritrans gamu jiite El Hadji Kassé moom jot na weddi kaddu yi nga xamante moom la Alioune Sall waxoon ci jamono moom El Hadji Kassé deful lenn lu dul déggal koppar yooyu le $250,000 yooyu le dugg na ci gafak Alioune Sall jaarale ko ci Agritrans gamu jiite bokk na ci El Hadji Kassé ne consultation secteur agricole moo taxoon ñu jox ko Alioune Sall moom Alioune Sall yi tamit weddi na ne jotul benn versement gu bawo ci Franck Timis mu ngi ci Les Échos 24 heures ci xëtam bu njëkk dikkaat na ci virement googu toll ci $250,000 yu Franck Timis jëm ci Agritrans bu Alioune Sall kaddu yi El Hadji Amidou Kassé yëkkati ca TV5 moom jot na déggal lépp bokk na ci nag ne kaddu yi fi jiboon fan yële ñu weesu moom El Hadji Kassé nangu na ne léegi koppar dugg na ci loxoy kii di Alioune Sall jëm ci Agritrans ga mu jiite yéen cabinet démb weesu na wante lu jara fàttaliku la ndax ñetti fan ci weeru juin gi ñu ne Alioune Sall ci janoom ak taskatu xibaar yi jotoon na waat lank ba tëdd ci suuf ne musta jot ay koppar yu bawoo ci Franck Timis jëm ci Agritrans tey ji nag kàddoom yooyu le Amidou Kassé jot na ko weddi Vox Populi ci xëtam bu njëkk ne lu bees ci coowal Petro-Tim ak koppar yooyu nga xamante ne dugg na ci nguurug Sénégal yéen cabinet réero am na ci nguur gi daanaka bu ñii di weddi ña ca des di dëggal yéen cabinet ba ca mujj mooy démenti goo xamante ne ki nga xamante ne mooy maanaam El Hadji Kassé def na ko ci koppar yu ñu ne moo bawoo ci Franck Timis te ñu versel ko Alioune Sall ne koppar yooyee am na Alioune Sall ci boppam nag weddi na ko fan yële ñu weesu yéen cabinet la ca mujjee wax ci TV5 moom El Hadji Kassé El Hadji Amadou Kassé jot na ko déggal ci Vox Populi yéen cabinet di Turbine felu na leen ci xëtam bu njëkk ci googule versement toll ci $250,000 jëm ci Agritrans te bawoo ca Petro-Tim El Hadji Kassé moom di jege ñaale njiitu réew mi Macky Sall jot na dëggal li BBC wax ci reportage googee jëm ci coowal pétrolu Sénégal moom El Hadji Kassé ne Alioune Sall jot na lu tollook maanaam téeméeri million ak ñeent fukk ak juróom benn ci mbir moomule mu ngi ci Tribune l'évidence ci xëtam bu njëkk dikkaat na ci mbirum Petro-Tim beek jox kàddu Omar Faye njiital leeral askan wi la mu leeralal askan wi moo ne daal Alioune Sall mile sànq na réewum Sénégal ci wàllu koom-koom gannaaw coow li ko topp ci mbirum Petro-Tim bokk na ci la mu mujjee xamal askan wi yàggut moom Alioune Sall ne magam njiitu réew Macky Sall mënut a tax mu démissionné ca caisse de dépôt et de consignation gamu jiite
yéen kaabi di l'observateur xëy ci amal taxaw seetlu gu yaatu ña cay wax te seen kàddu doonul benn ci dossier Petro-Tim BP ak BBC yéen kaabi ne nag cacophonie maanaam jiixi jaaxagu mot sëkk moo ca am ndax mbir ya leeragul am nañu wax ne Alioune Sall jot na am ñu weddi ne musta jot koppar yi ni mel toll ci 125 millions Alioune El Hadji Kassé di kenn ci jegeñaale njiitu réew Macky Sall jot na déggal ne Alioune Sall mile jot na koppar yu bawoo ci Frank Timis bokk na ci tamit kuréel gi ñu duppee aar lu ñu bokk doon amal toogaanu ñaxtu keroog ci mbeddu Ndakaaru te ñu mujjee leen ko aaye seen càkkuteef doonoon leerlu ci mbirum pétrole bi yéen cabinet kuréel googe nag tàmbale naa xar ñaar aar lu ñu bokk Imam Kanté ne bokkatu ca ana lu sooke maanaam mu du moyu ndaje gi ni mel ak kuréel gi ni mel mu ngi ci biir yéen cabinet l'observateur mi am jaaxle lool nag ci Mame Mbaye Niang saay bu nit jógoon attaqué nguur gi nga dégg Mame Mbaye Niang moom kenn déggu ko ci dossier Petro-Tim mile l'observateur nag xëy wutali Louga ne góor ña daanaka ñenn ña fa yeewoo ña ngay xeesal ba tax sax ñu bari ci ñoom ne jigéen ña ne ca Louga dàq ñu leen xeesal bu ñu sukkandikoo ci l'observateur direct info dikkat na ci mbirum Petro-Tim ay jege ñaale njiitu réew mi Macky Sall ñamu dëngool ci mouvance présidentielle bi ñu bari daal dañ cee noppi booba léegi kenn àdduwu ci ana AFP waxul ci wàllu pétrole bi PS naka noonu ak LD ak PIT ñoom ñëpp kenn waxul ci mbirum Petro-Tim Moustapha Niass sax ma ñu bàkkee ne xam-xamam màcc na jëm ci wàllu pétrole àdduwu ca yéene kabi direct info jàpp ne daal ay jege ñaale njiitu réew Macky Sall saay bu neexee daal ñoo may bokk waaye nag saay bu tolof amee dañuy faf sori njiitu réew mi Macky Sall ak jafe-jafe mu ngi ci direct info réew mi quotidien dikkat na ci plateforme aar lu ñu bokk kuréel googe taxaw tembe ne jot na lu leeralal Sénégal ay contrat pétrolier ak gazier yu réew mi askan wi mun cee am gindeeku jotoon nañ fee yëngu-yëngal fan yale ñu weesu ña ngay waajal beneen ndaje ajjuma ji ñu jëm waaye nag du ca bokk moom Imam Kanté ne bana bokkatul ci googu lépp kuréel ana lu sooke mu jël dogal yooye mu ngi ci réew mi quotidien yéen kabi di le témoin xëy wutali Guinée Conakry négociation waxtaan ga doxoon ci diggante njiitu réew ma woon maître Abdoulaye Wade ak Alpha Condé njiitu réew Guinée Conakry nganam googe ana lu ko wund ak la ko sooke lañ ca nas ci wàllu déggoo yéen kabi di le témoin xëy na ko fësal source a ci xëtam dikkat na ci doxalinu njiitu réew Macky Sall ne bari na lool li fi xew ci mim réew ba ñëpp di ko waxtaanee te buñ ca yeggee ci cappaandaw ga nga dégg njiitu réew Macky Sall ne mosuta yëgg li xew yéene kaab ñu fàttali ne atum 2013 jàngalekat yi ñu ngi doon ñaxtu ngir yéex a fayeeku yëf ya nag coow la bu jolle ci mujjantel ka ci ndajeeb conseil des ministres njiitu réew Macky Sall xamaloon askan wi ne mosuta yëgg li xew lu xewoon ci atum 2016 ñeel way laago yi ñu jotoon a teg loxo ci mbeddu Ndakaaru ba tëj leen rap yëf ya coow la ca am yëpp njiitu réew Macky Sall ne mosta yëg li ni mel ba ci keroog Abdoulaye Wade micro yi tegoon loxo loolee ne mosu koo yëg mbirum Aïda Mbodj yi tamit ak coow la ca amoon ca Bambey njiitu réew Macky Sall ne yëgut source a moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk waaye nag la xew ca dëkkam di Fatick ñeel maanaam daal njàng maak njàngale ma ci atum 2018 gi ñu weesu ña cey teel a maanaam ëmb xale yu jigéen yay jàng ca l'école ya ëmb yu teel yi xayma nañu ne ci Fatick ci atum 2018 lu toll ci juróom-ñaar fukki élèves ak juróom-ñeent ñoo ca wannu lor foofe ca Fatick le quotidien dikkat na ci wàllu rationalisation des agences maanaam dogal ga ca jëloon moom jiitu réew Macky Sall bu muy door a jiite réew mi ci atum 2012 waxoon ne dina fi jëlee maanaam daal fexe daal ba saytuwaat agence yi nga xamante ne moom moo ne woon ca nguur soppi gawoon te lu bari ci yooyu la agence ne doxutoon faw mu jële leen fii yéen cabinet nag liggéey googu nag tàmbale ne ko 2012 ba léegi ana lu ca xew ak dogal yam ca jël ci yenn ci agence yi fi ne mu ngi ci yéen cabinet di le quotidien libération moom lam ñu xëy jukkil ci xëtam bokk na ci projet de loi finance rectificative jëm ci atum 2019 mba ñu ne adopté nañ ko ca conseil des ministres njiitu réew Macky Sall ma ngay dalal xelu askan wi ci wàllu réew meek na muy doxee ci wàllu koom-koom libération ne mbirum Petro-Tim El Hadji Kassé lam ca wax ëpp na noonu la ko libération waxee
Le Soleil moom dikkaat na ci càkkutéef yoo xamante ne njiitu réew Macky Sall jëm na ci gën a sàmmonteeg institution yi ne ci mim réew bokk na ci li nga xamante ne bien public la ñu gën ko taxawu gën ko ñongal matuwaay yam ca jël moom njiitu réew Macky Sall wax na ko lu ñeel agence yi nga xamante ne ñoo fi newoon ba léegi dogal yam ca jël itamit wax na ko jël dogal mu ñeel loi de finances rectificative ma ñu ne jot nañ ko adopté ci assemblée nationale la bawoo ci googu lépp ca conseil des ministres la bawoo ci googu lépp conseil des ministres yéen kabidi Le Soleil jot na ko jukki ci xëtam bu njëkk la ci xëtam dikkaat na ci njortu ne daal njëgu pétrole beek mun naa jur sax li nga xamante ne mooy essence bi yokku fileek ay fan laas moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk critique moom dikkaat na ci coow li ne cobboy ci ndox mi gannaaw ARMP dogal ga mu jël kilifteefu ndox ma bëgg ko jox waa Suez loolee nag la SDE ne du ko nangu benn yoon ba tax na dañoo gis ne daal gàllankoor am na ci mbir gi ni mel ne daañu yóbbu mbir ya nag fu mba xana doone benn daañu clamé dossier gi ni mel foofee ca Cour suprême bu ñu sukkandikoo ci PCA bu SDE ci janoom ak taskatu xibaar yi enquête moom fa la xëy enquête ne lu ñeel wàllub ndox meek combat suprême lañ ci gis ci diggante Suez ak SDE yéen cabinet nag Cour suprême dina ci am yoon ndax waa SDE pare nañu ngir dossier gi ni mel ñu mun ko fa atte ñaawlu nañu dogal yi tukkee ci ARMP jëm ci wàllub ndox mi bu ñu sukkandikoo ci Mansour Kama mi doon PCA bu SDE. Sud Quotidien xëyaat na ci Union européenne mi jël dogal ne dañ fee war a jëlee parrainage bi ci élection locale yi ñu jëm lu waaju ci mbir moomu le nag Thierno Alassane Sall bokk ci kujje politique bi ne dogal googee day mel ni jox nañu opposition bi dëgg Amsatou Sow Sidibé itamit Boucar leneen dikkat na xamle ne itamit xol gu metti góomu xol daal la ci amee ci coowal parrainage gi ni mel mu ngi ci Sud Quotidien. Dakar Times di ñu woneek di ñu xamleek ñi nga xamante ne ñooy opposant yi opposition bu Sénégal gannaaw alternance gi fi am yàggut ak élection présidentielle ñu weesu ñan ak ñan ñoo fës ci jamono ji ci géew politique bi yéen kabi di Dakar Times xëy du ñu ko dégtal seen nañ ca itamit Maître Madické Niang ak professeur Issa Sall ba ci ki nga xamante ne mooy Idrissa Seck ak Ousmane Sonko ak itamit njiitu réew mi Macky Sall mi falu ci bopp réew mi ci élection présidentielle ñu weesu yéen kabiri stade ne ay waxtu donga ci des daanaka ñu soobu ci Coupe d'Afrique des Nations 2019 ca Caire Sénégal Tanzanie match googee dimanche lay am ña cay football tànneef ga Aliou Cissé manga ca Keita Baldé la njortu ne moo fay wutu Sadio Mané ci googule match stade moo ñu ko yëggee suñu lamb dikkaat na ci rëg-rëg mi gësëm lamb ji ak itamit ndam nga mu am yàggul ci diggante mag Gris 2 yéen cabinet kan moo mun a téye rëg-rëg mile ndax Sa Thiès lay doon Forza wala Yekini Junior ana kum ca mun a bëreel ñu ngi doon laam-laame sax combat am diggante mag Ama Baldé moom jot naa soofantal combat googule ne yitteelu ko ci waxtu wile moom doomu Pikine Ama Baldé ay kàddoom ci suñu lamb yema fu ñu jeexale xetu yéenekaay yi mbokk yi lu jiw. Vous écoutez Xibaru Mouss.